الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu fii ci Al Amal TV ñi ngi sant yàlla subhaanahu wa taala di jullek sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla mu wàccee yërmandeem ak xéewalam ak barkeem ci yonente bi ak njobootam ak ci saxaaba yi ak seeni njoboot ak bépp jullit boo xam ne fas nga yéene roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem yal nañu yàlla boole ci ñi roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem ci diine l'islam mbokk yi gannaaw loolu dañu bëggoon indi fi as tuuti rek ay kàddu yu bëgg a sànni ci weeru koor bi nga xam ne ñoo ngi ci mooy weer bu barkeel bi yow mii di sama mbokk jullit muy ku góor wala ku jigéen tey jii am nañu fukki fan ak ñeent ci koor weeru koor mi ngi tombe ak le 4 mars 2026 mbokk yi ndax yow mbokk mi man ak yow gannaaw bi ñu duggee ci weeru koor bañ ko waajalee ba ñu dugg ci biir weeru koor ndax bàyyi nañ xel boobu ba léegi ci fukki fan ak ñeent yi koor gi dafa ñëwoon ngir ñu yeesalaat ñu defaraat suñu jikko ak suñu jaamu yàlla ndax xalaat nañ ne yokk nañ ci wàllu ragal yàlla ci wàllu muñ ci wàllu jaamu yàlla lañuy indil ci yaama ndax am nañ yokkute boobu wala biñ ci duggee boobu ba léegi dañoo gën a reculer dellu gannaaw ci wàllu jaamu yàlla ci wàllu ragal yàlla ci wàllu muñ léegi kenn ku nekk yaay dem xalaatal sa bopp ndax jaamu yàlla yi ci biir weer koor ak lu dul weer koor ndax am na changement boo xam ne am nga ëllëg yaakaar ne def nga li la sa borom sant bàyyi nga li la sa borom tere yow kooku moom yaay dem xalaat ko boo tëddee ba njëgënaayu nga xalaat ko mbokk mi est-ce que xam nga ne yow ci biir weer koor bi am na ñoo doon dundandoo daaw ñoom nekkuñu fi ren est-ce que xam nga ne ñoom bëggoon nañ dund ak ñun ñu woorandoo ak ñun ci weer wi ndax xalaat nga loolu anañu tey dem nañu ndax ñun ñi fi nekk tey am nañ garanti dinañ fekkee weeru koor bi nga xam ne moo war a ñëw ndax am nañ garanti boobu kon bu fekkee garanti boobu amul ndax duñu jàppee weer wi weer bu mujj ci suñu dund ndax duñu bàyyi xel ci biir weer wi ñu fóotaat suñuy bakkan ñu raxasaat suñuy bakkaar ndax weer wi dafay fóot bakkaar dafay delluwaat nit ki ci boromam ndax ñoo ngi bàyyi xel ci loolu ndax weer bi kat dafay defar jikko daf lay delloowaat ci sa borom mu may la ragal yàlla mu may la muñ mu jàngal la tabe mu daadi lay jàngal naka la ñuy fàttaliku ñi nga xam ne yoruñu dara loolu yëpp leçon boobu ndax yaa ngi koy jàng ci biir weer koor beneen bi mooy ndax yaa ngi bàyyi xel ci li nga xam ne koor gi nga nekk ak jaamu yàlla yi ngay góorgóorlu di ci def di ci saraxe di ci naafila di ci woor di ci digle lu baax di tere lu bon di jéem a tudd yàlla léegi est-ce que yaa ngi bàyyi xel ci mbir mi nga xam ne mi ngi koy yàq bokk na ci li koy yàq bu fekkoon yow
dangaa dem ci gisaanekat bi. boo demoon ci gisaanekat bi pour mu seetal la, est-ce que xam nga ne yàlla du la nangul sa julli 40 guddi yu toppalante te sañoo toog benn bis te julli woo? ndax loolu bu tombee ci biir weer koor jàpp nga ne sa koor baax na? tontu mi mooy baaxul. nit mun na ñàkk woor mu nekk jullit, waaye kun ñàkk julli xamal ne kooku ku woor te julliwul xam nga ne kooku duñ ko compter ab jullit. ndax bàyyi nga xel ci loolu? dem ci buxaabakat bi, ci seetkat bi, dem ci njabarkat bi, est-ce que xam nga ne dem benn yoon mu wax la lum lay wax nga ñàkk kaa gëm, yàlla du la nangul 40 guddi yoo xam ne yaa ngi ciy julli te sañoo toog te julli woo? bàyyi nga xel ci loolu? est-ce que xam nga ne loolu day yàq koor? te weeru koor bi fanweeri fan la wala 20 fan ak juróom-ñeent. ndax bàyyi nga xel ci loolu? te boo demee ci gisaanekat bi wala ci buxaabakat bi nga dëggal ko ci lu mu nekk, nga topp ci ndigalam, est-ce que xam nga ne yow léegi dèjà weddi nga alquranil karim? te ku weddi alquranil karim ab yéefeer nga. yaa ngi bàyyi xel ci loolu? dem di sëriñtu ngir nga am wala nga mucc. est-ce que xam nga ne boo defee loolu ci biir weer koor wala lu dul biir weer koor, est-ce que xam nga nekk nga yéefeer? comme dëggal nga ko ba nangu ba di ko génne ay sarax, di génne ay ndigalam, topp ay ndigalam, di génne ay sarax. est-ce que nag yow am nga garantie ne doo dee ci diggante bi? tontu bi mooy amoo garantie doo dee ci diggante bi. waaw, yaakaar na il est temps nga xam dem ci buxaabakat bi, ci seetkat bi, ci njabarkat bi, ci tuur yi. il est temps nga bàyyi ko. weer koor bi moo la mun a bàyyi loolu nga nekk nit ku baax li la dese ci sa dund. bu fekkee nangul nga weer koor lim la dig, bàyyi nga lum la tere. est-ce que xam nga ne bokk na ci liy yàq sa koor mooy daanoo woon tuddante ak sa mbokk jullit ngir xuloo bi ngeen xuloo. lislaam def leen may ngeen meroo 3 fan, bu fa weesoo nag seen jëf dañ koy aj ba keroog ngeen di tuddante. ndax avant weer koor wala ci biir weer koor bi amul koo xulool ci wàllu jëflante? kenn ku nekk jàpp sa ñaambur bañ a tudd sa moroom. ndax xam nga ne koor gi ak julli bi ngay def yëpp, sarax yi ngay def yëpp dañ koy ajandigum fii, duñ la ko dencal. yàlla du nangu seeni jëf ba keroog ngeen di tuddante. est-ce que jàpp nga ne loolu day yàq sa koor? tontu bi mooy day yàq sa koor. ndax xam nga ne beneen bi ci des mooy bokkaale ak njabar ñaari mbir la. bokkaale mooy, est-ce que xam nga ne yàlla moom mooy ki bind, mooy kiy digle, mooy kiy tere, moo ñu indi fii. jamono bu mu ñuy indi fii laajul kenn, suy jëlaat jaamam yi du laaj kenn. te bi ñu fi ñëwee dafa am lum ñu sant, def leen lii, ma dencal leen lii, ma may leen lii, nekk leen fii ba ngeen def mission bi nga xam ne maa ngi leen koy digal. ndax ñoo ngi si mission bi. seytaane dafa taxaw tamit mu ne ñii dinaa leen réeral. léegi yow est-ce que yaa ngi def sa xel yàlla ak seytaane kan ngay topp ndigalam? buñ la ko laajee zahiran danga naan yàlla ngay topp ndigalam, waaye nag ci jëfin da ngay gis ne seytaane nga topp ndigalam. ndax yaa ngi bàyyi xel ci loolu? est-ce que amoo koo jël nga yëkkati ko teg ko ci kaw yonente bi ba dendale ko ak borom bi subhanahu wa taala ci sa wàllu jaamu yàlla, ci sa yaakaar ëllëg? ndax loolu amul ci sa biir xel ak sa xalaat? ndax yàlla xol yi lay waxal. bàyyi nga xel ci loolu ci biir weer koor bi? ndax xam nga ne loolu dañ la kaa tere ci sa dund, waxantuma ci biir weer koor? est-ce que xam nga ne dafa am 4 noon yoo xam ne ñi ngi lay xeex? noon yoo xam ne c'est invisible, ñi ngi nekk ak yow fu nekk. ndax yow yaakaar naa ne jàpp nga ne dangaa nangu ne amul ku ñu war a jaamu ci dëgg-dëgg jaamu ku dul borom bi subhanahu wa taala? jàpp naa man ni ma ko nangoo noonu nga ko nangoo, ni ma ko accepté noonu nga ko accepté.
boo ne ashhadu an laa ilaha illa allah maa ngi seede amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg-dëgg jaamu ñeel ki ko jaamu de njëriñ ñàkk koo jaamu di loraange ku dul borom bi subhanahu wa taala. defe naa seede naa loolu seede nga ko yooyu tamit. bu fekkee nag man ak yow seede nañ ko kon léegi au lieu ma ne ashadu léegi dama naan man ak yow yëpp nashhadu ñoo ngi seede. nashhadu boobu 4 lettres la. lettre bu njëkk bi mooy na, deuxième bi mooy ash, troisième bi mooy ha, quatrième bi mooy du. nañ ko détaillé ñu xool. sa noon yi ci ñeenti yi la nekk. sa noon yi ci ñeenti lettres yi la nekk. naa bi mooy an nafs. inna nafsa la amaaratun bi suu ci suuratu Yuusuf. boo demee foofu da ngay gis yàlla nee na bakkan bi dafay digal boromam ab ñaawteef rek. sa bakkan da ngay dégg ñu naan diw daa topp bakkanam ba neexu bakkanam. loolu ñu ngi koy dégg, yaa ngi koy dégg, maa ngi koy dégg. ndax bakkan boobu mun nga kaa xeex ba mu def loola li neex li gërëm li borom bi subhanahu wa taala gërëm. kooku mooy sa premier ennemi, sa bakkan. sa bakkan boo ko toppee mooy yaa ngi topp sa noon. bakkan boobu da nga ko war a xeex, premier ennemi. beneen bi mooy boobu mooy nuun nafs. boo koy xeex nag xeex bi dafa am étape am résultat. première bi mooy inna nafsa la amaaratun bi suu'i illa ma rahima rabbi. bakkan bi dafay digal boromam ab ñaawteef rek lu dul ki borom bi yërëm. beneen bi mooy an nafsul lawaama. bu fekkee yaa ngi xeex sa bakkan ni ngay xamee ne yaa ngi dominé mooy boo ñëwee ci an nafsul lawaama. nafsul lawaama mooy bakkan bi nga xam ne day ŋàññi boromam. diw lii waroo ko def, jomb nga def lii, ab jullit du def lii. fekk yow yaa yedd sa bopp. boo demee bay yedd sa bopp ci ñaawteef yi xamal ne ñëw nga deuxième étape mooy an nafsul lawaama. bakkan boo xam ne dafay ñaax waaye di alerte boromam di ko ne lii bu ko def de. kon su boobaa yaa ngi avancé ci combat bi parce que léegi jóge nga ci an nafsul amaaratu bi suu mooy bakkan bi lay digal ab ñaawteef. léegi xeex nga ko ba léegi yaa ngi ñëw ci combat bi nga xam ne mooy boo fa muccee rek da ngay dem ci troisième étape. boo demee ba mucc nga nar a def ñaawteef nga xalaat ne yow jullit du def lii te yow kese yaa fa nekk nga ragal borom bi subhanahu wa taala nga muñ te defuloo ko. su boobaa dominé nga bakkan bi, passé nga deuxième étape. léegi nag soo dee yàlla ne la balaa nga ñëw yàlla xamal na ne kullu nafsin zaiqatul mawt. bakkan bu mos a dund dina mos a dee. léegi soo dee nag résultat bi fa la mu ne yaa ayyatuha nafs, yow bakkan bi al mutmainna, bakkan bi daloon ci li neex yàlla. irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. dellul ci sa borom. yàlla dangaa gërëm sa borom waaye sa borom daf laa gërëm parce que da lay dugal aljanna. li koy firndeel mooy udxuli fi ibadi wadxuli jannati. dugal ci samay jaam ñu baax ñi waaye dugal ci sama aljanna. mais combat bi fii lay amee. da ngay xeex bakkan bi ba mu jóge ci ñaawteef yi mu ñëw ci critique bi. bu jógee ci critique bi mu daal di dee. bu dee nag yàlla ne aywa ñëwal nag ci sama jaam yu baax yi ñëwal dugg ci sama aljanna. kon sa premier ennemi mi ngi noonu. deuxième bi mooy alhawaau afara ayta man ittaxasa ilahahu hawa. waa léegi yow Muhammad wax ma ku jàppee ni muy jaamoo boromam ni mu ko neexee moom banneexu bakkanam topp banneexu bakkan. fépp foo xam ne nee nañ fii neex na fii rafet na fa nga jëm. yow xooloo lii ngay lekk xaram na, xooloo li ngay sol ndax dafa xaram, xooloo fi ngay dëkk ndax daa xaram, xooloo li ngay jëfalantee ndax dafa xaram, ni ngay wutee alal xooloo li dafa xaram. yow daal yow yoon da nga am xaalis rek, xaalis bi ñu dugg rek na neex te saf, mais yaa ngi topp lu la neex. ba pare nag ci wàllu diine bi nga xool li gën a yomb. fépp foo xam ne arrangé na la nga demee côté boobu. julli doo julli ci waxtu,
wala doo julli boo nekkee boo weetee yow kese doo woor boo weetee yow kese non seulement buñ lay wax yàlla nee na yonent bi nee na yow am na keneen beneen nit boo xam ne moom nga jiital ci lépp yaa ngi tegg yàlla tegg yonent teg ko fële topp sa bànneexu bakkan ba tey yaa ngi dellu si bakkan gis nga yàlla nee na gis nga kooku résultat bu tuubul ba dee danaa ko teg foo xam ne fa may punir sama jaam kon mi ngi noonu kenn du jaamoo yàlla ci bànneexu bakkan dafay fekk yow li la neex dafa dëppoo ak li yonent bi indi li la neex bu fekkee wute nag li yonent bi indi rek mooy yow yaa ngi ci weddi yàlla te boo dee ci weddi yàlla tuubuloo amuloo sens kon yàlla nañ ci yàlla musal ñetteelu lettre bi nga xam ne kon sa bànneexu bakkan da nga ko war a xeex ñetteelu lettre bi da nga war a ñëw yow ñetteel bi mooy achin cheytaan dafa ne summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim wala tajidu aktharahum shakirin gis nga ñi yàlla aadama ak ay doomam dinaa leen dikkal ci kanam ma baare leen ma dikkal leen seen ginnaaw ma baare leen ma dikkal leen seen côté ndeyjoor ma baare leen ma dikkal leen seen côté càmmoñ ma baare leen ba duñ la mun a jaamu lu dul ñu néew ndax am nga préparation pour combat boobu xeex ko léegi tëj na buntu yëpp 4 portes yëpp léegi yow ñaari buntu nga dese 2 portes de sortir nga am benn bi mooy ci kaw yërmande bi jógee ci kaw asamaan bi yàlla di wàccee seytaane mënu ko baare ak ci suuf fa ngay dem di sujjuut di sàbbaal sa borom seytaane mënu laa baare foofu mais quand ngay dox nii ci yeneenu jaamu yàlla ci kanam ci wàllu jàng dalay tere ci wàllu toog di jël sa temps pour tudd yàlla dalay tere ci lépp looy def te yàlla dafa tàgg ñi nga xam ne alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard rabbana ma xalaqta haada batilan subhanaka faqina adaba annar jaamu yàlla dañuy dox di tudd yàlla ñu toog di tudd yàlla di tëdd tudd yàlla ci bépp situation dañuy nekk di tudd yàlla mais yow seytaan da lay baare foofu parce que dikkal na la ndeyjoor càmmoñ kanam ginnaaw ndax am nga armée boo xam ne da ngay taxaw di ko xeex te seytaane moom du xaddi du sonn du fàtte du taxaw du arrêté mi ngi noonu toujours xoolal seytaane xeebul yeemul même xale bébé buy raam bu xamee ne yow mag yaay ji wala papa ji wala ki mu nekkal yaa ngi nekk ci benn mbir bu am importance surtout ci wàllu jaamu yàlla yaa ngi ubbi sa téere di jàng wala yaa ngi toog di zikkër di tudd yàlla wala yaa ngi nekk ci benn façon jaamu yàlla lan la seytaane di def mu raamuloo xale bi di raam seytaane di ko guider di ko yóbbu ba ci gaz bi nga xam ne dafa tàkk wala courant bi nga xam ne dafa dagg wala mu yóbbu ko ci mbedd mi ñu ne xale bi teel xale bi loolu yëpp seytaane moom xeebu ci dara bi ci gën a pire na moo bi nga xam ne moo gën a bon mooy bi nga xam ne moom dalay foye ba pare day xaar ba nga nelaw tuddloo yàlla ba ngay nelaw tuddloo yàlla ba ngay tëj say bunt tuddloo yàlla ba ngay lekk tuddloo yàlla léemuwoo ba ngay tëdd léegi mu ñëw nag day géntuloo ne yow yaa ngi Amérique yaa ngi Dubai yaa ngi Arabie Saoudi yaa ngi fu ne yaa ngi Chine bu loolu weesoo nag li gën a bon mooy mu lay géntuloo ngay am xaalis bu bëri wala ngay naaw di jógee ci kaw di wàcc ci suuf wala boog mu lay sëyloo par force ngay sëy ci guddi gi ngay gént nga yeew fekk say yëre tooy xet waa adversaire bii nga xam ne da lay xeex naka ngay waajalee pour xeex kii pour nga mun a jaamu yàlla ndax yaa ngi waajal pour xeex kii mooy 3e position jàng nañ nashhadu waaw moom moo nekk sax 2e position gannaaw noon bi ñu ñëw ci seytaan ñu ñëw ci hawa ci bànneex bi léegi suñu jógee ci 4e position mooy nashhadu du boobu mooy daal du bu mooy dunia mooy addina mooy li yées loo xam ne jarul yàlla dara sax te dañ la ne boo ñëwee fii ci àddina da nga war a mel ni ku ñëw ci benn arrêt car taxaw di xaar car bi kon xam nga yow ñëw foofu pour installé wu
pour fa indi ay meuble di defar say lal di toog say fauteuil sa télévision installé sa wifi yaakaar naa ku ñëw ci aéroport da ngay fekk ci arrêt car da ngaa yor sa saak wala sa bagage di xaar car bi di dem noonu lañ fi nekkee fii ci àddina ndax noonu lañ préparé pour dem àllaaxira ah àddina mi ngi nii am na ñu la ëppale woon alal ana ñu tey dem nañu am na ñu la ëpp ñu nekkoon si nguur gi dem nañu ana borom yax bu rëy dem na ana borom alal bi dem na ana borom xam-xam bi dem na ndax yow am nga garantie des fi tontu bi mooy déedéet doo fi des ñi la gën a baax dem nañ ñi la gën a bon dem nañ tey jii mission bi mooy yow yaa teew lañu digaloon ñooñu moom lañ la digal tey lañu tere woon ñooñu loolu lañ la tere lañu digoon ñooñu tamit ci àllaaxira loolu lañ la dig yàlla nag nee na tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat walakum ma kasabtum wala tusaluna amma kaanu yamaluun ñoom ay kuréel lañ ay génération lañ ay jamono lañ ñoom jàll nañ weesu nañ dem nañ ñoom ak seeni jëf yéen tamit ñi teew yéen ak seeni jëf kenn du leen laaj ñoom seen bakkaar mais ñoom tamit kenn du leen laaj ñoom seen bakkaar yéen ñi teew te ndax am nga waajal dëddu àddina moo tax nit ñu baax ñi dañu dëddu woon àddina ba ñu xamee ne àddina du dara lu dul li nga xam ne mooy boo defee li yàlla digal nga bàyyi li mu tere loolu moo ci am valeur bi mooy jaamu yàlla bi nekk fii ci àddina moom moo fi am mais àddina poñetam ak xaalisam yàlla soxlawul loolu li mu soxla mooy objectif bi mooy nga def lim la sant nga bàyyi lim la tere ci anam ni ko yonent bi jàngale du yow nu mu la neexee de du temps bi mu la neexee de du yow ni ko ni mu la arrangé de mooy ni ko yonent bi jàngale fexeel bi xam loolu beneen bi mooy kon bi ñu gisee ne léegi ñeenti adversaire yi sa bakkan seytaane bànneex àddina ñii nii naka ngay taxaw pour combattre leen nga xeex ak ñoom ba mun leen dominer nga mun a am as tuuti ci ay tiyaaba am na bu gën a garaaw léegi nag lii boo ko defee ba pare léegi kii sa diggante ak sa borom la dalay dimbale léegi boo dominer ñeent ñi da ngay mën a def farata yi ak sunna yi mun a julli mun a azkar mun a naafila mun a def lépp léegi nag mu des beneen mbir lan mooy des lii des mooy sa diggante ak jaamu yàlla yi ndax yaa ngi moytu seeni àq ndax yaa ngi jëfalante ak ñoom ci ni lislaam jàngale pour nga jëfalante ak ñoom ndax yaa ngi moytu àq dëkkandoo muy yéeféer bi muy jullit bi nga xam ne yéen a bokk deret la famille ndax àq yooyu yaa ngi koy moytu léegi nag yow dañ la jiital feneen ndax yonent bi nee na kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'ulun an ra'iyati yéen ñëpp ay sàmmkat lañ kenn ku nekk danañ la taxawal ëllëg laaj la li ñu sàmmloo ndax loolu yaa ngi ciy bàyyi xel ah yaa ngi ciy bàyyi xel bu baax ndax promesse yi ngay joxe yaa ngi koy assumer yaa ngi koy def yaa ngi def promesse yi yaa ngi joxe ndigal bi borom bi nee na danañ la ko laaj ëllëg képp koo digoon boo diggee woon benn jaamu yàlla léeg-léeg da ngay gis fi nit naan man de bu ma yàlla defaloon nangam danaa woor sangam su ma yàlla mayoon xaalis sangam danaa def nangam su ma yàlla maye ma jot ci nguur gi danaa def nangam waaw d'accord yàlla nattu la nag waxuloo incha allah yàlla nattu la ba defal la ko léegi seytaane ñëw fàtte loola loolu parce que xeexoo ko woon léegi nga dee yàlla ne la ah da nga ne woon su ma la mayee nguur di nga taxawal lislaam léegi ana loo defoon ndax defoon nga ko yaa ngi am problème jëfalante ñi nga xam ne kenn ku nekk koo ameel àq dana ñëw taxaw nga delloo ko àqam ba mat sëkk ëllëg yawmal qiyaama du la ko baal même bu mu munti doon léegi ñaata at nga dund ñaata nit nga ameel àq ba ci mala yi da nga war a delloo seen àq soo jógee foofu nag nga ñëw ci sa njaboot muy ku góor ki muy ku jigéen ki muy doom ji muy yaay ji muy papa ji kenn ku nekk dafa war a delloo keneen ki àqam
papa ji dafa war a taxawee njobootam digal leen ñuy jaamu yàlla ñuy xam seen diine tànnal seeni njaboot ab yaay bu baax waaye seen yaay ji accepteel ki nga xam ne ku yonent bi tànn mooy ki nga xam ne borom jikko bu baax ak ki am diine l'islam ci jamono bi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne képp kuy may xale bu jigéen ida raaytum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa ankihuuhu boo leen gisee ab xale bu góor boo leen yaakaar jikkoom bu rafet ak diine l'islam bi mu respecté na ngeen ko may seeni doom wala seen tante wala seeni bàjjen wala seen yaay bu ndaw wala seen tante waaw noonu lañ ko mën a waxee naka noonu tamit yonent bi ne soxna de ñu ngi koy tànnee ci ñeenti mbir léeg-léeg nga gis ku rafet nga ne xale bi rafet na xaaral ma takk ko kon ngir taar moo tax nga takk ko léeg-léeg nga gis xale boo xam ne papam roi la borom yax bu rëy nga ne kii moom ci seen bi la bokk wala doomu kilifa la doomu kilifa réew mi la wala doomu kilifa diine la wala doomu kilifa nangam ci yax bu rëy la bokk incha allah nga takkee ko ngir loolu nga bokk ci famille bi d'accord am na koo xam ne dafay fekk xale bi doomu patron la amul dara lu ko manqué ci wàllu alal wala moom ci boppam am na alal takk ko ngir xaalisam bi ngeen nekk nga xam ne yow problème dépense doo ko am problème voyage déplacement doo ko am parce que sa jabar da lay taxaw lépp bëgg na la da ngay finance defal lépp am na ñoo xam ne loolu la ñuy takkee jabar ñeenteel bi mooy ki nga xam ne kooku ñu ngi koy takkee ngir diineem dafa mokkal alquran jàng ay hadis jàng diine l'islam di ci jëfe di ci digle di ci tere waaye am yar l'islam yonent bi nee na kooku nag la ñu war a tànn ñetti ñële araamul de waaye kële la yonent bi joxoñ pour nga tànn kooku boo ko moyee rek mooy luppe nga door nga sa loxo bi ci ëkk yal na ci yàlla musal kon yow mii di julli yow mii di jullit weer koor mi ngi nii dafa ñëwoon pour defar la sa doom yi sa njaboot gi digal leen ñuy julli na ngeen ci xeex na ngeen ci xeex na ngeen ci xeex pour ëllëg ñu bañ laa tardeel mbokk yi lii sama bopp laa ko waxal sama bopp laa doon waar képp ku déggaale audio bi na nga ko yóbbu nga njariñoo ko sama bopp laa ko defal léegi nag fa ñuy taxawee mooy koor gi bu ñëwee ba ñu def ko buñ ko mottalee weddi yàlla mooy bu fekkee wari nañ ba noppi waruñoo dem ci baal ba di korité bi di ci foo maanaam di ci tëgg ak fecc soo bëggee xam ndax yàlla mi ngi lay nangul sa jaamu yàlla boo defee ab yiw boo bëggee xam ndax yàlla nangul na la ko boobu bu paasee rek danga ciy dolliwaat beneen mais boo defee lu baax ba pare nga dolli ci waat bakkaar kon day mel ni bële yàlla accepté wu ko léegi dafa mel ni tey boo wooree weer koor ba noppi sa décision may la nga gunge weer wi juróom-benni fan loolu wone na ne yow yaa ngi nii yàlla accepté na sa jaamu yàlla naka noonu boo jullee beneen waxtu nga dolli ci yeneen ñaari raka naka noonu jëf yu baax yëpp noonu la kon maa ngi waar sama bopp di la waar di ñaax sama bopp di la ñaax waaye di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu won ñu li nga xam ne mooy dëgg mu yombalal ñu ba ñu topp ko mu won ñu li nga xam ne mooy neen mu yombalal ñu bañ mën kaa sori li ci jub ci yàlla la li ci dëng ci man la maa ngi ñaan yàlla mu jéggal ma samay bàkkaar ak njuumte yi ci nekk la shakka dinaa juum waaye nag sama jubluwaay mooy defar du yàq du wonewu du ngistal yal na ma yàlla soril ci loolu yal na ma yàlla soril ci digle bañ a jëfe ci tere bañ a bàyyi yal na ma ci yàlla soril yal na leen yàlla def ñi nga xam ne dañuy déglu waxtaan bi ñu tànn ci la ci gën a rafet ñu jëfee ko
wa ma tawfiqi illa billah in kana fihi sawabun fa min Allah wa in kana fihi xatan wa darar wa nisyan fa min indi nafsi wa shaytan astaghfirullah wa atubu ilayh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.